أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokk julit yi mbokk talibé ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di rafetlu say su ne seen ànd bi ngeen ànd ak seen YouTube daaray Linguère di leen jéggalu bu baaxa baax ci gëj gi ñu leen dugalal li nga xamne muy seen yóbbulu bés bi ñu ci jéggalu bu baaxa baax di leen déwénatil fekkee leen déwén baal leen ñu àq yal nañu yàlla boole baal at bi doon atum xéwal naataange bu yaatu ci barkeb Serigne Saliou Khadimu Rasoul ñu fas yéene tey andil leen tey seen yóbbulu bés bi mu doon li nga xam ne xéwal la ak protection képp koo xam ne saay su ne ginnaaw ba nga julli farata jàng nga suratul fatiha muy ummul kitab ndayu téere bi lu toll ci juróom-ñaari yoon maanaam 7 fois boo paree nga def suratul lixlaas kul huwallahu ahad allahu samad lam yelet walam yulet walam yakul lahu kufuwan ahadun nga jàng ko lu toll ci juróom-ñaari yoon maanaam 7 fois boo paree nga def salatul fatih muy allahumma salli ala sayidina muhammadin lil fatih lima xuliqa wal qaatimi lima sabbaha nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustahim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqtaril azim nga def ko lu toll ci juróom-ñaari yoon maanaam 7 fois képp koo xam ne saxoo nga di ko def gaaw saay su ne ginnaaw ba nga julli farata suñu borom dina la musal dina la aar dina yokk sa xéwal dina la protéger ci lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la kon loolu leen andiloon tey ci seen yóbbulu bés bi tey ci bésub alxemes bi di leen ñaanal ngeen yendoog jàmm suñu borom defal ñu ko saay su ne ñuy sàkku ginnaaw ba ngeen ko dégloo ba pare ngeen partagé ko ci seen compte Facebook Instagram Telegram ngir saay su ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi leen koy liggéeyal ci seen YouTube daaray Linguère liggéey bi gën a yaatu lool jërë ngeen jëf ñu yendoog jàmm ci barkeb Serigne Saliou tawféex gu yaatu